asalaamaaleykum mbokki Sénégal xoolal leen ma pël bu rafet rek lim jël ci jiin bu la xoolal box yi car macha allah nekk xale bu ndaw mais kii damay laaj est-ce que amul faru rab ah ak pël bu rafet ni mu taaroo nga xam ne bu rombee gendarme yeeg ñëpp policiers yeeg ñëpp a koy xool ah ñëpp amateurs yi président yeeg ménagères yeeg ñëpp a koy xool mais kii damaa yaakaar day dàqaate. jëkkëru Paa la bëgg nag. jëkkëru Paa bu bàyyi bëre. Paa bu bàyyi bu bàyyi bëre. Ousmane Diop. wala Zallo. Boy Kayre. Boy Lirou Diane bokk ci kooku moom bokk ci. ah gis nga nag yow nag sa waay ah pël lan nga da bañ moom wax dëgg yàlla dama xam ni pël soxla ma waaye nag saam xel a ngi ci mais dama xam ni pël soxla ma ndax dama xam ni ay Modou Lo ak Zallo ay Modou Lo ay Reug Reug ah mais ñooñu nag ay xale lañ attanuñ pël kii nag ku dugg mag la de ku dugg mag a yëgal ndaxit de non kii du ñamu ko na de waaw mais lu ngeen may laaj ci lamb ji waaw lamb ji moom ku gis tey booy Coly Faye ni mu ñëwee nga xool tey ñi ko ëmb ñëpp ñoom cité ñoom ñëpp suñu njaboot gi tey nag la Ada Fass di xam ne golo ci digg lañ koy yeew tey bientôt ni ngeen ma joxe micro bu lamb jeexee na ngeen amaan ngor ñëw noonu Ada Fass dina xam ne golo ci digg lañ koy yeew lan moo tax nga wax loolu non dama ko xam rek mi ngi doog a bëre mi ngi doog am combat di gis ngeen Coly car macha allah du xeeb xale bi lakk dàggam. déggu ma du xeeb xale bi ba xale bi escandale. xeebuñu ko de billahi wallahi ci kattanu yàlla tey la Ada Fass di xam ne golo ci digg lañ koy yeew waaw dégg nañ ko li mu wax lépp nag loolu sport la mais bu ñu duggee ci géew bi barki sëñ Tuubaa Mbàkke ñu yeew ko ci ndig Reug Reug ma nga Dubaay mi ngi préparé. waaw mi ngi préparé non jeex na fi mu ne nii lim dem yeenu Sa Thiès moo des téye nañ ko ba pare nag téye nañ ko suñu loxo ba pare di ñaanal Reug Reug di ñaanal Sa Thiès yàlla. Sa Thiès est-ce que neex na tey. non Sa Thiès korog signature bi gëstoo doon def ñëw naa fa daa gestu man damaa ñëw mu dem a gestu ba loo soog a dina daa yaakaar ne ay xon laa fee di dafa tiit xam nga Reug Reug ndànk la koy daan xam nga li ma bëgg daal jaaro yi géej génn est ce combat bi nag xajul fii dama koy teel a wax xajul fii. lan moo tax. non dama xam ne xajul fii. billahi waaw fan la xaj. non nuñ koy waxee sax non xajul Léopold rek la xaj wala Demba Diop barke sëñ Tuubaa Mbàkke ndax caaro yi nar nañu indi 52 car waa Joal waa Bassoul waa Jifor mbokki séeréer mi buñ mobilisé woo ñëw ànd ak waa caaro duñ xaj fi. mais li ma jaaxal ma Sa Thiès neexul deret. neexul deret barke sëñ Tuubaa Mbàkke bul waat. tey ma may leen maa leen ko wax fii ci kattanu yàlla bu ñu yàlla mayee guddi fan fekke bu Sa Thiès daanee Reug Reug ma lekk xaj barke sëñ Tuubaa Mbàkke man déglu ma déggoo li ma la maa leen ko wax fii bu Sa Thiès daanee Reug Reug man Xaadim ma lekk xaj ci kattanu yàlla man maa leen ko wax non fu leer laa ko teg waxoon naa ko contre guy gi xam nga waxoon naa ko bañu ma ku ma yóbbu faar maa leen ko wax pël bu rafet yéen ñëpp a ngi taxaw moo doon anta man maa ne su Sa Thiès daanee Reug Reug man ma lekk xaj teg ci mbaam xuux ci diggante Reug Reug Sa Thiès. waaw mu ne Sa Thiès bu daanee Reug Reug mu lekk xaj teg ci mbaam. ma ne kon dina lekk mbaam xuux dina lekk xaj dina lekk kaña dina lekk jinax dina lekk mbóot sax dina ko lekk man maa la wax loolu si ndax sax da koy lekk lépp kon dina ko lekk man maa la wax loolu. ko xale yi dañ lay TikTok nee na faa moom xoolal nañu dimbali moom warkat la waaw ñun xam nga ci dara pël non xam nga ne ñun la war ndax yow foo mu sa waxee lan la Balla Gaye tey jii soo waxee kan la yàq Eumeu Sène Gris Bordeaux moom xanaa tey su bëggee Eumeu Sène tey la lu mu fi yekkul Eumeu Sène amul lu mu fi yekkul Gris Bordeaux amul waa Caaro Gée mu dëkk sa yekk ne lu mel ni xame waa Caaro Gée yekk Reug Reug fii la taxaw ne ma Reug Reug daa nay moom ko billaahi wallaahi wa taala mu ne ma Reug Reug daa nay yow moom xam ku koy jox rek yow xam nga loolu moom ku koy jox rek ku koy compar rek waaw moom xaalis bii lay jaamu mun kon moom doo maanaam Sa Thiès bëreetut ak Reug Reug moom lay bëri. man maay bëri ak moom Sa Thiès Reug Reug man Xaadim Njaay la Sa Thiès Reug Reug. lan la lamb ji jaral. ban boobu jaral na ma biir. comme que nee na moom dina lekk xaj bu Sa Thiès daanee Reug Reug. sama bakkan bi jaral na ma ko ndax xaj kenn du ko dina ko lekk nag moom. dina lekk xaj dina lekk kaña dina lekk jinax dina lekk mbóot dina lekk sëndax lépp dina ko lekk kon suba man maa la wax lii man ndax xam naa ne su si yàlla yóbboo jàmm Sa Thiès dina daan Reug Reug man maa la wax lii yàlla na nu yàlla defal jàmm li ma koy wax dina lekk xaj dina lekk kuti dina lekk mbaam dina lekk kaña ak jinax lépp dina ko lekk du dara warkat la xaalis lay jaamu wax ji fi nekk nii rek lan la xanaa bu ko bokkal donc ñun xam nañ lépp
daa bëgg ku ko bokkal donc ma xam ne lu mu fi yekkul Reug Reug amul ndax nee Reug Reug dafa nay moom moo ma ko waxoon nee Reug Reug nee na Reug Reug daa demoon linde miel. waaw léegi Reug Reug linde miel am ak Sa Thiès moo ci des. kan noos bi ci Sa Thiès. nu mu ci noos bi des. nee na Reug Reug xam nga daa takk jabar. nee na daa nekkoon linde miel Dubaay. nee na foofu jeex na. léegi Sa Thiès moo. waaw yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm moom du nee lekk xaj dina lekk xaj ba lekk loolu xaj man maa la wax lii